jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan lay farata nga matale la cay sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal saw yaramit nang ko yiwal ci barke weeru Ramadan. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah guddi ñaar fukk ak julli juróom ñett rakkaan bu ci ne ginnaaw Faatiha na antal naaw benn yoon kon wallaahu ñetti yoon des na ko bindal tiyaaba ci sonn lim mbooleem lu ko def ci lu baax te des na ko jëggal mbooleem bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj yëpp te des na ko musal ci lëndëm mu bàmmeel te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay àndal dugg àjjana yàlla nangu ñu nangu leen asalaamaaleykum. waaye nag di tàllal loxo ëllul quraanul karim képp koo xam ne daara ñor na ko alxuraan ñor na ko ñoo ngi sàkku sa doole sa ñàkk ci liggéey bii moo xam aide matérielle la wala financière ana doomi daara yi ana ñi daara defar liggéey baa ngoog sunu objectif daaji na toll ci 10 millions vous pouvez y participer via Wave au 77 577 53 77 pour plus d'informations appelez-nous sur ce même numéro masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. bismillah Touba ñu ngi jàpp 5h41 di 19h21 Diourbel ñu ngi jàpp 5h42 di 19h22 Dakar ñu ngi jàpp 5h47 di 19h27 Thiès ñu ngi jàpp 5h45 di 19h25 Kaolack Fatick Kaffrine Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h45 di 19h23 Sédhiou ñu ngi jàpp 5h36 di 19h16 Tamba Kédougou ñu ngi jàpp 5h33 di 19h13 Matam Kolda ñu ngi jàpp 5h36 di 19h16 Selbe Louga ñu ngi jàpp 5h39 di 19h19. jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan lay farata nga matale la cay sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal saw yaramit nang ko yiwal ci barke weeru Ramadan.